parce que enquête moo lay permettre ñu ne ok telle personne bi génn àdduna te la ko génne àdduna bal lañ ko téere bal bañ ko téeree mën nañ xam ndax force de défense et de sécurité yi tey jii par exemple nos forces de défense et de sécurité dañu am ay bal yu ñuy tiiree c'est pas des balles ordinaires yu balles ordinaires nañ ma baax mais c'est pas des calibres yu nga xamante ne par exemple man moom laay dem ci benn armurerie daal di ko fay jënd ay consort habituellement 9 millimètres lañ daan utiliser xam nga mais actuellement lu ci bëri ay 5,56 la ñuy utiliser mooy calibre yu nga xam homologué OTAN ñu ci bëri suñuy arme que mu nekk ñi nga xamante ne gendarmerie ay M16 la ñuy yor fii ici au Sénégal ñi nga xamante ne ay jamono ay MAS 36 lañ doon yor wala ñu yor ay FAMAS yooyu yëpp c'est non militaire ay FAMAS la ñuy yor wala ñu yor ay M16 lu ci bëri boo xoolee c'est bal genre bal yooyu mooy li nga xamante moom lañ ko c'est des armes c'est des balles yu nga xamante ne homologué non forces de défense et de sécurité moom la ñuy am te bu ñuy ñëw par exemple di leen di jox dotation ñoom xam nañ exactement kan lañ jox ay dotation kan lañ jox arme parce que arme boo ko tiré quand même ñi nga xamante ne xam nañ ko bal bi bu fekkee ne dafa tiré day bàyyi benn marque marque boobu également dafay wan par exemple bal bi ko tiré ni ngay bindee par exemple di bàyyi sa signature noonu la arme bi également di bàyyi signature am et que expertise balistique bi bu ñu ko defee mooy permettre ñu déterminer ban type d'arme moom moo tiré et puis bu ñu xuusee ba xuus xam nañ ban arme moom mooy kii tiré et bu ñu xuusee ba xuus dinañ xam bi ñu génn par exemple ci armurerie bi di la jox dotation sa arme xam nañ ne sa bal moo ko tiré wala bal ki et consort bu ñu defee enquête loolu moo mën a déterminer ñu xam kan exactement moom mooy ki nga xamante ne moom moo tiré bal bi c'est bien possible de le savoir. Voilà.